Line hustle move it. Kii di ñëw du Laye Genzman kii dal su mandé koñ bi kenn du fi am jàmm. Run to the city, black side, that money calling. Me not on my waist because they wanna get it starting. Well, I trust myself, so I've been there to trust nobody. Running my spot. xaw ma potu Sambul xaw ma potu Ndaal rombal de na nga fexe ba bul fi taxaw. Assalamualaikum. Persulu ko bapu ya boy. Kan mooy bopp ya boy yow waa man waa koñ bi lu tax ñu yab ma léegi daal bopp ya boy la ma ñëpp di woowee. Bapu ya boy, naka mo? Yaay kep sa cingkom. Xoolal Laye Genzman du ma sa morom de wax naa la bul ma waxati sa waxu bandi yooyu. Waa grawul jagalu. No def yaay tok. yow Laye Genzman yow mënoo bàyyi mandi foo jóge nii. Fu ma jóge? Waa man fu ma jóge sax? Man ngay laaj fi nga jóge yow mënoo xam foo jóge parce que dangaa mandi. Mande? Kan moo mande? Mande uma de. Dama kalam tiko rek. SB, mangi. Yow man père man maa ngi fan sax. Yow la kan? Laye Genzman yaa ngi sama buntu kër man la sa baay suluxu. Suluxu bapu ya boy, wax nga dëgg. Sama xel moo ngi soog a ñëw. waa baax na comme ça xel mi ngi soog a ñëw rek baax na mën nga dem sa yoon. Dedet. Yow laa soxla woon? man mii. Waaw. waa baax na waxal gaaw loo may doyee damay dem jàkka ja. Xam nga kursu mbaam boobu amoon fi. Boobu noonu rek te mbaam bi bañoon daw. xam naa ko kay mooy mbaamu xale bi bañoon daw loolu kay Sénégal yëpp yëg nañu ko. Kursu boobu nag laa bëgg a bokk déwén. kon yow dangaa am mbaam Laye Genzman. Voilà nag loolu moo tax ma ñëw si yow. Laye Genzman jarul ngay eggali de mënuma la utal mbaam. Dedet du loolu de bëgguma mbaam saay la mën naa ñëw ba jour ba mu bañ a daw comme ni mu defoon boy bi. léegi kon loo bëgg yow. yow si boppam laa bëgg nga ñëw nekk sama mbaam jour ba. lan la dangaa nduroog mbaam di dama lay pentir rek yegg sa kaw. Laye Genzman bul dem de xaar ma ñëw dafa am lu ma lay jox. ok père maa ngi lay góolu. aja père suluxu bapu ya boy. bu ma la jàppee rek teg sa lu bon dangay jaay réew. waa koy de jënd leen. père mer na de bapu ya boy mer na. waaye yéen kii moom xanaa mandiwul mandi ba pare di daw nii rek ku mandi kay dangay jayaxi. père kaay lu tax nga taxaw doo ma dàqa ji. dangaa yaakaar ni damaa dof ma dàq ji la nga dugg ci àll bi ma lay topp xam naa la ñaay bi yëpp ay jaasi nga ko miine ak ay paaka. waa léegi maa ne suluxu bopp ya booy. bopp ya booy ak bopp konkorong laa ci yemale. du tax ma dugg ci àll bi de. xool ko ak ndal bu set bi boo duggee ci àll bi dama leen tega yow. dofuma nag bay dugg xam naa la ñaay bi sa kër la façon arme bu ne denc nga ko fi. laajuma la waa léegi maa ne suluxu mbaam yow laa bëgg nga nekk sama mbaam ci course bi di ñëw par force. jëlal seen waa kër xanaa sa papa nekku fa. koy waxal jàppal ma ko jàppal. way sama ndeyay génn leen waa koñ bi génn leen balaa mu maa jàpp wayaa yooy. jàppal ma ko jàppal. wayaa yooy. Ali. Salaamaaleykum. Père Suluxu. waa kii du boy séeréer yow. may boy bàyyi nga ma de. Père bàyyiwuma la sax tay liggéey bi moo bëri aw ma jot quoi. kon baax na liggéey de moom moo wóor. waaw moo wóor de. waa Père xam nga lan moo ma fi indi. mbaa jàmm la. yow kat laay laaj mbaa jàmm la. yow kat dem dama la seen nga am koy takk ji ma seen la foofu ci boutique Pulo ngay daw. kon gis nga ma boy séeréer. waaw gis la kay moo tax ma ne la gis naa la. Laye Genzman laa doon dàq ji. Laye Genzman waa Père Suluxu doo bàyyi mandikat boobu nga noppal sa bopp Laye Genzman mandikat la de lay sonal rek. dangaa xam lu mu ma wax. lan la wax. nee na dafa bokk course mbaam te man la bëgg ma nekk mbaamam mu yëg sama kaw may daw. Père kooku mandikat la bul di déglu ay waxam. yamul foofu de fii la nekk nan ma ay suluxu bopp ya boy ak lu ne. yow boy séeréer looy ree.
dara per reetaanu ma dara xaaral ma ñëw dem comme gis naa la loolu rek laa la doon laaj suma per nga. waa baax na nga nuyul ma waa kër ga te nga bàyyi dañ kumpa nag. ok dinaa bàyyi dañ kumba suluxu bopp ya boy. hey. dama juum de baal ma per. taxawal doo ci génnee noonu de. ay. bu yeboo bul sonal sa bopp fas yu maa ko ëpp condition fuuf. taxawal doo ci génnee noonu de. suluxu nag yaa ngi sonal sa bopp bu dee ku la wax bopp yaboy nga daxaji ko di nga sonn de maa ne suluxu bopp yaboy sax. dégg naa la de ana nga kan ma mu wax bopp yaboy. woy sama ndeyooy woy yaay yooy génn leen sama bët bi toj na woy yaay yooy. nijaay naka suba si noo def ak douleur bi yaa ngi toog. tooguma de damay fey es bi je suis au milieu de l'océan Atlantique. waa nijaay yow moom ba jàmm la. jàmm la kay yaa ngi ma gis ma toog nga may laaj ba xam maa ngi toog. waa baal ma bokk xanaa douleur bi moo tax nga gaaw a mer. douleur fan. n'oublie pas que je suis un ancien combattant Doumbé man j'ai vécu l'enfer douleur mënuma sonal man. waa kon baax na waaye doomu xaali bi tam war nañu wax ci moom de. Amadou mii réew na trop waaye yoon laspieram di toj bopp nit ñi rek te dara du ko ci fekk. kon am na ñeneen ñu muy toj seen bopp ci koñ bi. waaw keroog rek dégg naa seen gardien école la toj bopp bi te dégg naa nag loxo yee jub fu mu toll bu la visé day dal. wax nga dëgg de ay loxo yu jub la yor xam naa ci dara. gis nga jouru ngenteem bi ma ko uufee imam di ko tudd ma xool forme bopp bi mu mel ni montagne laa xam ni su màggee gune gu dëgër bopp lay doon. Bonjour, salam alaikum. Alaaji Mbuluxu. Jackson biiru maafe dangay dajji sama buntu kër gi. Hey, Mbuluxu, bopp ya boy. Kon dëgg la, le fils de Khali dafa teppi sa R4 bi. Jackson, ko nan bopp ya boy yow. Balma, pardonne-moi, mais j'ai entendu que le fils de Khali dafa toj sa bopp bi. Moo tax je suis venu voir comment tu allais. waa koñ bi aka ñëw mën a nettali te gaaw ci information yow foo déggee loolu. Dans le Maïga, l'information circulait là-bas. yow de waru mën a woon laaj sax foo ko déggee ndax yow Maïga ngay yendu fa ngay fanaan fa ngay defee lépp. Comme gis naa la attends ma dellu Maïga, je dois finir mon bol de spaghetti et de pommes de terre. dangay dajji buntu kër gi Jackson kii barki yàlla dof bu ñu pentiir la. waa nijaay yow jombi woo. si lan noonu. Jackson mii wax ba dem te nuyuwuma sax. yow Jackson mii yàlla dakaa toppee dara kii di ponkalum dof xanaa dégg ko mu naan ma suluxu bopp ya booy. dangay reen Dumbe. déedéet nijaay du loolu sax. laajuma la noppil dugal si biir nga xoolal ma sama paracetamol bi j'ai mal à la tête. xew-xew amatina de xale yi seen livre les courses de suluxu ñëwatina tome 2 ak tome 3 bi génn na de waaw te bii ba dafa ànd ak lu bees tak non seulement dañuy yokk page livre yi ba 60 waaye dafa amaale ay question de compréhension pour améliorer intelligence xale yi livre suluxu bu bees bi am na solo de mani ku gaaw la def commande doo am si livre yi de xale yi gaaw leen woo seen papa ak seen yaay ñu defal leen commande si numéro boobee ngeen di gis man moom defal naa commande sama doom ak samay jarbaat yàgg na ku yéex ñaar gaaw leen